suñu candidat le président Ousmane Sonko bokk na si candidat bi ëpp yar Sénégal. bokk na si candidat bi ëpp éthique Sénégal bokk président déwantuli Sénégal parce que la première nekk moom la ñuy saaga chaque jour moom la ñuy agressé chaque jour ba nii sax da nga bëggoon rey bakk démb Casamance je dis bien da nga bëggoon rey bakk démb Casamance te Macky Sall moo ko waafee loolu yëpp parce que c'est grave hein Macky Sall moo bëgg rey Ousmane Sonko. Macky Sall je dis bien man Mohamed Bilal Mani je le dis et je le maa koy réitéré Macky Sall Mamour Diallo Antoine Diome li ñu bëgg mooy bakkan Ousmane Sonko lii man maa ko wax. dindi ko ci émission wala ñu bàyyi mu jàll. bàyyil mu jàll ci émission bi Mamour Diallo Macky Sall Antoine Diome li ñu bëgg mooy jël bakkan Ousmane Sonko. émission bi en direct la. waaw non mon frère damay jëlaat li ma wax. ah waaw vas-y li ma wax engagement la parce que li ma wax ça me concerne man la concerne dama ni Antoine Diome Macky Sall Mamour Diallo complot sur complot. yaa ngi bàyyi xel ñi nga àndal parce que am na ñuy signaler pour nga. continuer mon frère gis nga man su ma nekkee sama dëgg ak sama logique xooluma ci dara te ndaxte xul xaq wala kaan mu ran te ba maa say naa ilaa maalim naa. d'accord ñun dañu am lu ñu gëm di ko wax. loolu l'histoire da ko justifier parce que tey en tant que ministre de l'intérieur fekkoon ni tey bëgguñ jël bakkan Ousmane Sonko tey li mu def Casamance nii tey maa ngi xam Sénégal boo xam ne ñoo ngi fi nekk tey boo wootee police wala gendarmerie nga leen am na agression fii du mën nañ ñëw mais dañuy yéex a ñëw wala sax duñ ñëw ngeen am na ko sàcc fee mën nañu bañ a ñëw mais boo leen wooy ni passé fa ngi def caravane ñu jël camion yëpp oto yëpp fees del ñu dem tas ko loolu c'est grave. d'accord tey lu toll ni ak Ousmane Sonko ñu agressé ko nii ba am jëseen am tout seen deret te dara xew ci amul enquête amul dara loolu génnul. peut-être fa lañ jëm.